tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi ñi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee toujours bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi et partager mo ngi noonu ñu daal ñëw nag si vidéo bu am solo dem si jàngat sortie bi nga xam ne Bougane Gueye Dany daf da koy def mel ni moom digganteem ak kii di premier ministre Ousmane Sonko daal am na lu si nekk te ñuy xam le ñu bari que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Bougane Gueye Dany man ne du ko attaqué benn yoon waaye moom premier ministre Ousmane Sonko rek la topp mel ni moom moo jiite réew mi dinañ si ñëw wala ñoo ñëw si loolu nag ñii di waa FMI dëggal nañ sax kàddu yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko yëkkati woon na ko sa point de presse bi nga xam ne nag doon nañ ko amal leneen li nga xam ne tamit am na niki démb bu waa ATEL ñoo ngi naqarlu ñoom lu tax seen manifestation bi ñu bëggoon a amal ñu bañal leen ko lu tax ñu tere leen ko mooy nag fiñ ko bëggoon a defee dafa jege couloir bis BRT yi te nee nañ si jamono boobu nag am na beneen xew-xew bu fa waroon a am loolu la. moo ngi noonu ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen daal di ko teewlu jaa ngeen jëf bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi. mu defati ma daal la ma waxoon laay wax rek gouvernement bi ñu ñaan ngir yàlla bu leen am si moom soxla bu leen ko laal bu leen ko xool waaw loolu waaye oykat bi naan bul jege bul laal américain lan la andil fexe leen daal ba bu leen ko laal bu leen ko jege bu leen ko xool parce que dafa am benn complot bu gaa yi tëgg moom ak ñenn si waa coalition bi. moo war a bokkaan moom la gaa yi jox responsable ni ko yow del acharné wu si kaw gouvernement bi loolu nag fi mu nekk nii nag bala ñu ko mën a xam complot bi gaa yi tëggoon mooy ñu dem élection yi ñëw législative yi yàlla dogal ñu nekk si nguur gi am majorité bu doyee si biir assemblée ba yàlla na dem sax 100 et quelques députés su boobaa nag ngeen ñoom ñu door a xam ne ñoom ñu tëggoon seen plan yàqu na waaw plan bi moo tax moo war a fi ne Bougane heure képp ku bokk si gouvernement bi bu ne day wax rek. Bougane moom it dina créer benn conférence de presse parce que loolu la gaa yi sant mission boobu la gaa yi sant fexe ba ruube am benn tension bu am en fait gouvernement bi mer ni kii daal comme daf ñuy déranger na nga ko jëm a sàkkal pexe boo defee am benn tension bu am si réew mi ñoom ñu daal si profito def leen bëgg a def waaye moo tax man toujours damay ñaan daal gouvernement bi bul jege bul laal bul xool américain lan la indil bul jege bul laal bul xool américain lan la indil. waaw day maanaam daal yàlla na ko gouvernement bi seexlu nañ ko seexlu ba nga xam dara lu ñuy jéem a lijjanti si moom ba yiy jàll bu yiy jàll nag lay door a xam ne naka te yow ña ko doon jox ndigal naka Bougane de def lii ñu ngi ko doon jay di ko dugal si ak kàmb moom mu nekk benn dof bu nga xamante ne bii day tërëre yi dem te xamul si li muy def lu mu doon te lépp si kawam lay këppaat ëllëg parce que moom moo génn moom moo wax yeneen gars yi ko digaloon moom def si ak réunion ba doon def ñoom. ba gaa yi jox ko benn mission bi ñoom ñu nga toog fële di ko seetaan di ko xool moom nag mu yaakaar ni moom mooy meilleure opposition wala moom mooy première opposition bi wala moom mooy numéro 1 bi ba tax muy acharné wu nii di def lu ko neex waaye daal la may wax gouvernement bi bul laal bul xool bul jige américain lan la andil daal bàyyi leen ko noonu rek mu def lu ko neex ak li ko saf. comme xam nga maanaam alal dafay jay doomu aadama boo xamante ni bii ab éducation bu baax bu nekkul si moom. maanaam ragal yàlla dëgg bu neewul si moom surtout ab julit nag ab julit moo tax may wax koo xam ne bii ab julit si famille julit la bokk wërsëg dab ko bu amul ragal yàlla gu dëgg rek gëm ni lii moom luy jaar jàll rek pour mu soppeeku dafay yomb torop te ñaara ngi nii dama gis man ak soppeeku goo xamante ni bii alal rek moo ko waral muy Bougane Gueye ak Lat Diop Bougane dinaa wax nag lan moo tax ma lan laa seetlu si moom si bewam Lat Diop tamit noonu xam nga boo leen amee seetlu ba Lat Diop ay waxam toujours dafa nekk wax yoo xamante ni dafa xaw a wax réewante daal boo indee seetlu ay waxam wane ni man maa am sañ-sañ te dara du ma si fekk nga seetlu même buy dox sax bu musaan di dox si mbedd da ngay gis ni muy bondee te xam nga du yëkkati ay mbagg yi sànni tànk yi loolu lépp dafay bokk si maanaam ku wërsëg dab wërsëg woowu nga dem ba bew sa nag te fàtte nga ki la jox wërsëg bi circonstance bi mu la ko joxee. te it ñim la ko joxe bis dina ñëw mu xañ la ko boo dul sóoraal yooyu yëpp nag alal ji da lay dem ba daf lay jay ngay def lu la saf lu la neex doo sóoraal maanaam da ngay dem sa yow ba maanaam sa niveau bi nga toll da ngay jàpp ne yow nit ñi nga nekkal sax doo seen nawle
boo demee ku mel ni Bougane si wërsëg mi nga xamante ne bii yor na ko moom li ma ci seetlu man gis ni bon cadre jullit bu bew si alalam laa koy mën a jàppe man parce que mooy koo xamante ni bii yow mbooloo moo nekk jàpp nga ni yaa leen gën mbooloo moo mën di nekkal jàpp nga ni yow sa kàddu rek moo mën a compte yow rek yaa am sañ-sañ wax te li nga wax da ngay obligé nit ñi par la force dañ koo war a def li man dama ko seetlu si Bougane nga xam ne yow mbooloo moo nekkal sax keneen ku mën jël parole di wax sax waxam day terre à terre si sa côté doo mën a sax accordé ay waxam donte la lam lay wax sa njariñ la dëgg la waaye doo ko mën a jëfe parce que da ngay jàpp ni kii yaa ko gën a capable niveau bi nga toll dépassé nga ko dafa mën a ñàkk rek mu lay fréquenté waaye yow toll nga foo xamante ni bii rek sut nga ko trop ba nga xamante ni bii mënuloo sax di am benn communication bi ak moom parce que en général ab politicien bu nekkee ki nawleem heure buy wax ñaari danaan dinanu ma wël dire kon mu ngi sóoraale ñeneen ñi mu séqal langue politique bi moo xam ñi nekk si gouvernement bi la moo xam opposition boo xam dafa ànd ak ay nawleem ci wenn parti bi waaye nga seetlu Bougane toujours ay waxam danaan dinaa ma wël dire kon moom toujours ay mbiram moom boppam la si jiital sóoraalewul ñi mu nekkal ban cër lañ ci am foofu moom jàpp na ni moom rek mooy ki war a doxal sans moom dara du dox moo tax boo xoolee ay communication lépp yu bëree bëri day féetali mbir mi boppam dinaa ba ma defee ni la koy jàppee waaye doo dégg mukk mu ni dinanu pour mën a dinanu ma baat kàddu dinanu nag saa boo ko déggee mooy kii wax mu ngi sóoraale lii du moom dong moo koy doxal am na ñeneen ñu mu seqal bànqaas bi kon bu dul ñooñu mbir mi du mën a dox waaye képp koo dégg mu ànd ak mbooloo nga dégg mu naan dinaa mooy wal dire bàyyiwul xel ñi mu àndal moom rek la jàpp ni moom mooy kii war a doxal mooy kii war a def te it ay jëfam rek moom moo war a feeñ jëfi ñeneen ñi waruñoo feeñ système bu la waaye kii waxi dof rek la yow ay kadeer ak yi yow seen TV ni ñuy opposé woo moo dul opposé maanaam ñoom dañ bëgg di nduróog Ousmane Sonko ak ñiy waxal Ousmane Sonko te xamuñ ñoom dañoo duyee ak xam-xam ba fees del yow Ousmane Sonko fu mu taxaw di wax buy wax da ngay déglu waaye tu te sens que kii li muy wax dafa am njariñ te li muy wax yëpp il revient lépp si réew mi quoi da ngay xam ne kii loolu la ko nit ñi bëggee nga xam ne kii c'est un patriote te dafa bëgg réew mi il aime le Sénégal comprendre léegi ñoom dañuy jaawale seen bopp ak moom te duñu benn da leen ëpp fit ëpp leen xam-xam gën leen bëgg réew mi gën leen jub comprendre léegi nag yooyu noonu yu sew yooyu maanaam duñ ko mën a muñ quoi il faut que seen xol di siisu mais kii waxi ndof yi muy wax nii lii c'est que ñii xanaa xamoo gis nga ñii dañuy taal ay réew quoi genre ñii ay Madiambal Diagne say yërëm dañuy ne si télé di contre nit bay wax ay safaan ay musiba yoo xam ne xoolal Madiambal Diagne bari ki démb ba xaw ma biñ ko invité mu toogaat télé bi naan ngañ jaaj naan kaan ay xaw ma Sénégal xam ma waaw ñoom Sonko nang waxoon naa leen bu ñu jotee réew mi salafis xaw ma lan di wax ay waxi dof yoo xam ne nga xam ne kii li muy wax een la te mënul si gars yi dërëm kon mu mel ni wax nañu ni moo ngi noonu FMI muy Fonds monétaire international dëggal na premier ministre Ousmane Sonko ci li mu doon wax démb ci janoo bi doon janoo ak way caabal yi maanaam presse bi national ak international lu jëm ci déficit budgétaire bi nga xamante ni bi waxoon na ni dem na ba 10% te ñi fi nekkoon 5% lañ waxoon kon dañoo fenoon askan wi ñoom Macky Sall FMI dëggal na loolu wax na ni loolu moo tax ak jafe-jafe yooyu bi FMI bëggee joxaat Sénégal président Diomaye Dani nañ leeral li fi nekkoon ba léegi ba noppi door a jël leneen nañ leen wax situation bi fi am muy dëgg waaw kon mbokk yi noonu la demee lii rek jar nañu jox leen majorité assemblée nationale wallahi Macky Sall bis bi fi toogaatoon ci loxo dina dem gémmañ te di yóbbaale tib